waaw Abdourahmane Wade mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax am na benn borom téere boo xam ne ni fan yi sax mi ngi dal ñu gëstu ci tasawuf bal dal na Imam Malik daal Imam Malik waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf lim yàq mu ëpp lum defar gis nga ñoom muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. waaw. nit ku dal baa si ni mu feragoo ijji kaan mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq du ma la wuyu du ma déglu sax li may wax. du ma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiq jànguloo tawxiid jànguloo tasawuf jànguloo leneen. nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm. naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga njëkk di ko di coow ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imaamu Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tasandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax. imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi ah. imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy boof ci kanamam. bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof. doomam di ne ko waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko siyee noppi lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari gisuñu lu bari tuuti lañ gis naar yi nax leen yéen Sénégal gi nga xam ne leen yàlla defal xamuñu ko sax sëñ Tuubaa nekk fi Alaaji Malik nekk fi sëñ Mbàkke Buso nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itteelu leen lu dul lislaam téere lislaam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci lekkoonu arab jóge fa dem fi am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam